bakkaar te war ñu Bamba am yàlla moo gën am leneen lu dul moom moo tax nga am yàlla indil ñu ay koom am nga ngërëmal yàlla ak yeneen yaag saaba yaag ña xàll yoon mbir yaa am nga maqaama yaay borom teraanga kenn waru la bañ yow amoo yaraanga am nga yàlla ak yeneen bi ak sëriñ bi am gaa yu baax yi door a ñëw ci dunya àjjana yàggam dina na yàgg sa waa kër yomal xiyaam sëriñ bi ay mbër amoo morom waaju la weddi ak yomal xiyaam dawal nga tuubi ko xettali nga mbooleem kuy jullit Cheikh Ibra Fall moo tax nga ñëw jamono yow yemook dara xàll nga yoon wu leer ba diine am ndam ku tala juleeg wér di war na laa gëm xemem laa tax ñu doon sa baay faal faaw ci baatin lamp yaa nuy suturaal xam naa ne yaa tax ba murit yépp jëriñu ci Seexu Bamba ñala jiitu xamuñu xewul gi tuuru na ta dootul jeexati ku lekk ba suur nan ba man ni war ko santati xatal nga say noon ku la bañ du yaatu ci àdduna ba keroog muy xëy faatu xaliilulaahi yaay xaritu yàlla ka Seydina doom jaadi Ismaila ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la waaju la gàntal xam ne yàlla boor la andi nga jàmm ju dul tàggooti yow mi tilim demal ca dex ga footi bu Bamba doon rasulullahi sarmada ngay Ababakar Sadiqu Rafiu Ahmada moonu booleeg moom wan ñu tarbiya waresta la sant li wajji rabbiya budul woon ak yow ñun dunu gëm Seex Bamba doonay rasulullahi may yeneen ba budul woon ak yow ñu torox ci dunya ndax dunu xam yàlla ba daw yu bon ya Seex Ibra Faal yoolam ba yàlla nañ ci yàlla boole yoon ñu suñu ndab yëpp mu am doole barke maam Seex Ibrahima Faal la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah Allah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha boo leen di ngeen Cheikh Ibrahima Fall di def barke maam Cheikh Ibrahima Fall la wax waxuma ay jullit ak ay murit catholique da ngeen dëkkal xam seen i tur koo leen ñaanal mu jàppale bu doon Badar tey jii ñii ñooy dem ñii barke maam Cheikh Ibrahima Fall bu doon Badar ñii ñooy dem barke maam Cheikh Ibrahima Fall dañu soññ ñaari baat rek ci ndogu yi ma ko ñaari baat rek ci ndogu yi soññ ñaari baat rek waaw ñaari baat rek ci ndogu yi waaw xanaa rek gën a jànjiwaat rek waaw gën a pasteefuwaat waaw xam ne daal liggéey sëriñ bi daal amul yónnee amul demal ma ñëw da ngay jóg ànd ak moom nag koo yónnee bu ñëwee raw la bu dee sa doom bu ñëwee di sa bàyyi bu dee sa jabar bu ñëwee di sa borom kër waaw liggéey moom xaarut kenn yebulul kenn sëñ bi leen ajal nañ la ajal yoo xam ne alal jëm si doona doon sañu ñax moo ñu fi ba ñoo fi ba ñu sagoo sa sëriñ nag da ngaa fay rafet sa sëriñ la sagoo parce que sëñ Fall wax yàlla mel ñu xéewal ak tawfeex dañ koy liggéeyal ak seen jërëjëf
moo tax nga am yàlla indil ñu ay koom am nga ngërëmal yàlla ak yeneen yaag saaba yaag ña xàll yor mbir yaa am nga maqaama yaay borom teraanga kenn waru laa bañ yow amoo yaraanga am nga yàlla ak yeneen bi ak sëriñ bi am gaa yu baax yi door a ñëw ci dunya àjjana yàggam dina na yàgg salaatel yomal xiyaam sëriñ bi ay mbër amoo mara waaju la weddi alku yomal xiyaam dawal nga tuubi ko xettali nga mbooleem kuy jullit Cheikh Ibra Fall moo tax nga ñëw jamono yow yemook dara xàll nga yoon wu leer ba diine am ndam ku tala juleeg wér di war na laa gëm xemem laa tax ñu doon sa baay faal faal ci baatin lamp yaa nuy suturaal xam naa ne yaa tax ba murit yëpp jariñu ci Seexu Bamba ñala jiitu xamuñu xewul gi tuuru nga ta dootul jeexati ku lekk ba suur nan ba man ni war ko santati xatal nga say noon ku la bañ du yaatu ci àdduna ba keroog muy ay faatu yaa xarit yàlla yàlla yaay buur di baroom fa laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah foo dem ci àjjana buntu boobu gis ñu bindu fa baatub laa ilaaha illallaah jumat ju ànd ak Muhammad Rasulullah laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah fa laa ilaaha illallaah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasul